gannaaw sey di Abubakar ak Serigne Mansour kenn ku ci nak ma dem ci yow dama yebal Mustapha Diop mu yobbu kayit lang ko wax mu bind ko su ñewé lo ci man bo bolé ko ci mo bakkor ci non ngeen bal ma guddal bi bama ko dalé fofu rek ay mo yebal Mustapha mu dem setti Serigne Youssoufa Diop Serigne Hadi Touré Serigne Birane Sar Serigne Aliou Gueye Serigne Madou Sar Serigne Yaman Niang Fati Jarbatam bamu len setti ba ñew ñu tok mak mom ak Alhaji Kebe fi ci sal bu mak bi ma di len set lo ben téré bo xamni bi talubi goor gi bu ñu wax Mohamed Taban nar la mu bok ci majlis defon nako ci carrière Seyd Alhaji Malik ak wiyam yottu ñu ko gis ma bayi len fi dugg ci neeg bi nga xamni fi le Seyd Alhaji Malik genné aduna dem fa rek tok lolou yobuma fon djublu penku bu yag rek moy seen téré fi Seyd Mansour té ma xacc ci ben diko set yam ci ben enveloppe bo xamni ñu ci bind Alhaji Malik si ma ubbi lettre bobu dé yañu ma don laaj yeb fa tabarakallahu ahsanul khaliqin ma fekk ko ci lettre bam modi bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallama ala man la nubuwata ba'da amma ba'd fa minni mukhtar pendasi ila ibni as'al hajj malik lettre bam moy ba borom binde basmala ba nopi sant suñu borom tabarak wa taala julli ci sallallahu alayhi wasallam dafa ne man makhtar pend si mi nga xamne mak Ousmane mi jur Hajj Balik ñoo bokk baye tamay magam sama lettre bi man ko jëme ci sama dom ji ñoo Hajj Balik boba luñu ma don laj ciosanal Seyd Alhaj Malik ak askanam ak ñi ko jur ak fu mu bokk ak lan la doon liggey ci tiyawon ak fan la jaar doora ñew ci yoon ma Mokhtar waxte lolu yeb suñu origine modi bundu ci fouta ci ki dara ak yoy yeb ci bundu la bok way bañ fa bay ko dañu xaj ñi nek di ñu ci nguur ga li ñu soxna jek soxlo ñom ñu dess fa ñun serigne ci ñu wacc ci ñew ci dekk bu ñu wax suñu ma ci wetu podor ci ciufi suñu batti la bok wa par ci la bok ak fanay ci la bok mbolam ñu nek fa wutu sant ci ak ñu bari ci rew mi ñu bok ci saan ma nga leen nak su ngeen joge ngeen delu ci amma li nga xamne xamna ko ci walu Cheikh Alhaj Malik radiyallahu ta'ala anhu ñun doom yu bax yi yeena tax sax may yëkëti sama kaddu jëm ci pour waxtaan ak yeen dëggal leen ci ak itam ñi nga xam dana ko soxlo e rew mi lima japp man te gëm ko ci sama xol mu nek sama digënté ak sama borom mi nga xam ne moom da réréwul dara moo di rek ñëpp maa ngi ci seen suuf ñu jur ma waaye nag olof dafa wax ne tàggi bu nekk am na jàppal diw waaye ni ma wóor na ma ne ni ma gëmee Seyd Alhaj Malik noonu la ma jure ki ni fi fi nekk jamonante woon ak moom ak ñu leen jiitu woon ba fii mu nekk ñoom ñëpp maa ngi japp ne insha allah ma ngi fas yene nek ci sen soufu tang lepp lu na neex neex dama lepp luñu bëgg ma bëgg Seyd Alhaj Malik mu la ta ñew fi ma nga juddo ca gaaya mam Ousmane si moko jur ak soxna suñu wax fa wad welé ko ñu ko tuddé mo sant wad ba jëna ma mbokam waye mo welé la sant bok ak alfa ma yoro mi na jay Seyd Alhaj Malik nday ak bay waye amna ñu bari ñu xamul ne mam fa wad modi magu mam alfa ma yoro ñom ku ñu wax fatimatul ansar ansariya sen mam ma nga bok ci ansar fofi lañu bayiko sude ci walu santu sigi moy li ma la waxon ci fouta
معاذ اك محمد اك علي اك يوسف فوفو لا نيبايكو واي نيوميت نيغي سوقتيكو سي غيرو نار كو ني واخ القم سن توسان مودي شمس الدين امنا بن تيري بو خامني دفناكو توديكو سميته زاد المشمر الى قطع طريق الحق كيما يصل وهؤلاء ابناء شمس الدين تتابعوا كلا لنصر الدين ولا لنشر الدين شمس الدين موي سوني مام تي فوفو شمس الدين موي سوني مام تي فوفو مان نانيو بور كوم كا نيو نين تي بغو مالين ديلو سي حاج ماي سوكون ناخي مو ووتن شريف لا تي نك مو نك دغ واي دا فا واخني شرف غو جيلي تي دين اك صوب رسول الله موكو گنل شرف التي شرف التي nga xamene yalla attena mam ousmane don na jang ci kuñu wax mahant baba deymani la mam la ci mukhtar wal hamid mahant baba xorom borom xam xam bu reey la amna talif mu defar amna ci tere buñu wax mu yassar bama nekke ndar di jang ci serigne ibrahim gor gi aynina sak rek papa dudu sak masamako and masamako abal mam ousmane bamu joge fofele di delu mo amone ben tere bu mu beug lol ñu ne ko ben kaggu rek la am ci ben serigne bu ñu wax charno malik saw ma nga dekk ci gaay mam ousmane bamu jëm ci gaay romb serigne ba ci tol ba mu jaddu nuyu ak mom mu laaj ko nu tuddu mu wax ko ko mom itam mu laaj ko turam mu wax ko ko mu laaj ko luy soxlam soxlam mu wax ko ko ñu andando dem ci dekk ba fofé lañu yëkëté sama mam fawad jox ko cheikh jox ko mam ousmane mu am ci seyd el hadj malik da jaayam dalal ko alquran amna lu mu ko jangal ba mu toggé ba mu yagg mam amadou mi nga xamné mok mam ousmane ñu bokk ndé ak bay té mu di taw mam dem ba bunna yonne délégation mu joge ci sinu jalo sinu demba bunna gor gu suñu mam juñu wax lay ci kumba sek ci la bok moy mamu amad ci sek mi ñu ñew jalo ñu ñew gaaya jël seyd el hadj bali yob ko ndax mu xami mbokam bayam yoy la gis ko ak ci bajjana ay seyd el hadj malik bayam ga gañu na juddo mam ousmane 30 ans rek la ak am bay seyd el hadj ak am bay seyd el hadj malik gis ko ni lolou amé ba mu delusé yalla na jaayam taxawuko pour dal mu jang topato walu xam xam bu baax ni mu dajélé lolou ci fann yi nga xamné bobu mo siw ci réew mi ñi diko jang modi droit ak grammaire ak lughal arabiyya ak yu bare bare bari ak alquran bu rafet yoy yeb buntu bu nek gor gi lamb dak ci xam xam dem na fuñu wax ndoc sey jang na ci mo barama jaxate dem na ci dem na fuñu wax baccias jaar na ngi ci seen ngi ma yoro fal rew dekk yu bari dal jaar na fa bi nga xamene nak limu doon wut am nako ba nopi mu topato it alquran di alquran man na wax ne seyd el hadj malik dem na ci fouta fu bari amna dekk buñu wax ci kiti dem na fa amna dekk buñu wax jaaba li du be ci wote hore fonde dem na fa amna dekk buñu wax lugge ñaar la lugge sebbe ak lugge fulbe yoy ñaari lugge yeb mi ngi ci wetu galoya seyd el hadj malik dem na fa difa jang alquran bam fa joge dem na dekk buñu wax ciaré difa jang ismu rasmi yoy yeb ci alquran la gor gamu fa fek modon mor basine sar ma nga dekk ci jollof ñoy wa sedo yoy waye gor ga don bayyi daram mi ngi sante sam lolou jeuf seyd hadj malik def nako bi nga xamé nak yoy yep soti na mu wara oud nak fo xamné fi dara fa man tok di jangalé
ak difa bay di daan dole mak tour ñakam ndax am lu mu fa dundé pour baña nek poids lourd ci nit ni dem na nar yag na fa lol jang na ci suñu bay ahmad njay ma bay bayu alhadji cheikh njay maqamatul hariri la fa jang ak yeneen ni señ ko tabarakallah san khaliqina yalla atté demu ñaar ndem goor gu ñu wax mamma jor se doomi bay gumba omar dafa gis seyd alhadj malik sop ko lol ndax xam xam ba ak nahwu je namu rafeti won bayam imam gumba omar gisante nak cheikh alhadj omar ca lappe mu xam fa cheikh alhadj omar bay mam nak bi nga xamé ne yalla wonale nako ak seyd alhadj malik mu sop ko lol bayam ci bopam mam gumba amar di wax ne mom dal dafa bëggon gis serigne bo xamni dana ca jokk bay mam mané ko man day gis na dom bi zangor suñu wax malifa wad xam xam ba doyna war te itam tarixa bi ngi bëgg japp yaakaar na ne amna ci ndigal mi bay bi ne ko ndax da nga man fexé bama gis ko mu ne ko waw mu ñaw ñaan seyd alhadj malik di waxante ak mom bamu d'accord li ci ndar la goor gi joge ndar ñu yonne ci ndar ne ñu topatol ko fa ay ñu topatol ko kër gatandu ci ko ci kel bo fa lañuy wacc ben mu dal kër bay dem ba ci cham wala mbay kan jaw wala goor gu ñu wax ma gay fa la seyd alhadj bay wacc yalla te mu dem ndar ne bamu gisante goor ga ba nopi bëgg delu na ñibi mam gumma wax bay mam ma ne ko sa waji day nang ko wax ne ko daf fi mëna tok bama dé rek mu sul ma wala fu mu jëm andam te man mëna tuma magat la ndax daf fi amon ñaari xaritam yu def commerce ngor gi jibril gey mi jup assistance gey soxna sar ak gor gu ñu wax jibril top mo juroon maniru top bay dañ dafa dañ ñew ci ñu diko jox marchandise muy wër ci réew mi diko jaay ba mu fi jaaré nak ñu ne ko ñun dal dañu bëggoon ku ñu firal alquran mu ne la amna sama benn mbokk bu ñu Hajj Malik Fawad deglu na sama benn mbokk bu ñu Hajj Malik Fawad deglu na firman alquran fi leen doyna ma ñu ne ko nak nga fexé be yalla te ñu gis ko ndax mu dimbalé ñu ndax soxla nañ ko lool lolou moy sababu dikku seyd alhadj malik fi bi yalla timu ñu mu dal ci gor gor gi jibril ge bobu seungale fa nek ci la dal fi la tambali wazifa mu topatol ko keur gele fi seyd ahmad ne kon sama pat seyd ahmad keur gu magi ñom zainab wala nek fofu la seyd alhadj may jekk dekk fofu la joge nak ñew fi bi mu dekke fi nak mu fa keur ga jox ko taw mu di seyd ahmad bi nga xamne mu seyd abubakar ñoo bokk nday ak bay te mu dess ci saloni am nek fi nak di jangale moni nak manul tok te legge yi lutam mu diko topatol souf waye aman jay jon war bobo mo fi nak moni ko nga bayyi mo wax nguur gi ñu topatol lako di moni ko dedet kon dañuy wax ne dama wëru ci dole bur nangu yefi jambu na ngeen ma bayyi ak samay bok suñ ma joxe lo xamni li man na ci japp ma legge ci moma gënal ngeen di ma jox souf lolu mu jur jaksaw 1904 la jur bi nga xamni lepp soti na mu fab ko tek ko ci loxol serigne youssoufa diop fi tam fi la dan jangale fi ngeen traverser legui te mu nek mbar fi le seyd alhadj may dan jangale namu dan jangale su joge fi ci dessutu guddigi tam fay dem ci jakaja nek fa ba julli and ak mbolo muy wazifa waxtan ak ñom ci seen walu diin ak seen bokk ak nañu wara andi ak seen secte bi ñu nek su fa joge dana jangale fofu ci jakaja ganna gi muy jangale fi gor gi amone bay neena amone ben bes ñu yeeram ko ci jotta yu souf bi bëgg ko andil ko 6 pour mu tok ci ma leen dédé dama ko def na ngeen ma bayyi rek ma tok ak ñepp ndax man souf la ci lay delu nit du bañ ci sanam ñu ne ko kon nak comme que talu bi bari na legi yaangi tok fi bu jëk xagne fukk ak ñaar fukk da ma wax luñu deg waye suñu ba ca mbedd ma ci ba lañu deg man aman bay taxaw di jotali lekay ndi fukk ñu ndi 6 bi sa baat gëna kawé aman bay su jotale ñu jox
mo ngi len koku day lay la ci kanamu yalla way sul won bam bama ko ñëmé non di sibu mo waral ko tok ci ci jangalé bamu yag muy dem ci jakka ji bamu yag muy jangalé ci bir neekam lol la ci mom lol la ci xam ci la dund ba wuji borom tabarak wa taala fana don doyna paté ci dund sama bay serigne touba ak mbokam radiyallahu anhuma mudi sayyid alhaj malik maram mbake ñep xam nako mu ngi fi ci mbake sa ñanka wala ñu diko mbake jollof serigne fallu ci bopam noné armal be dem moko def man ci sama bop joge na sin jaar mbake jaar ci bagan ñank suñu gor ba ñew ba tolok armel ya rawduba ma wacc fa ziyara bama ñewé ba Touba mo waxtan ak Serigne Fallou ci sama mag wa ko ne ko place yoy dal mom dafa mata dekkal yépp mu wax mané dana ko défar mu soobé ma waxtan ci mom mo mané ma suma togué ba jot ko dana la wo nga ñew bo bolé la ak sa bay Omar Bousso mi nga xamni mok sama bay Macky Bousso ñoo bok ben bay ngén dem mu soobé ma sét na ma koy def ana ma nge beug andi bokk Seydil Hadj Malik ak Serigne Touba ndax loolu nit ñi war nañ ko xam Seydil Hadj Malik mati Makke mo jur Ousmane Ousmane jur Seydil Hadj Malik mu bokk ak sama bay Serigne Touba ci maram Makke ak fi mu jaar ba ak si fofu doyna pro bay Cheikh Ant bay Cheikh Thioro Makke dafa amon ben manto bo xamni bi bu reey la dara pire verte clair ci kanamu amon bay bay cheikh ñew fi yekati bantuba dox ko seydil hadj may ne ko manto bi moy sagari son bay waron dox ma am ousmane mi la jur manto bobu le seydil hadj mari contane ci lol danako faral di tek ci kaw bi mu toge be genn aduna serigne mansour ak man ak serigne habib ñune tierno seydou manto bi nga xamni seydou hadj malik moko dan sol ñun suñu walu def nañ ko hadiya ci seydou abubakar danako sol guddi gam suñu ande ak mom ci jakka je mari ko wayal serigne mansour tok ci wetam dana faral di sor manto bobu le kon nak digeenti bi ben rek la ngeen bal ma wax mo xam yow fa melni wax ji jeexna yekati kaddu ko xamni ki bima ko yekati señ baangi tok sama wet ni digal rek momako meuna yobbe waye du aw fit du it luma xam luma wara wax ni fokk ma wax ko waye nak ko xamni ki mom ngay deglu tane luma sant ma def ko lumu la ni nga dugg ci da ca dugg seuf ni goor gogou ni gandi laaj jom goor la go xamni Seydou Abubakar si rabbiyallahu ta'ala anhu neena buñ yépp dé kamil Seydou Abubakar Seydil Hadj Malik ak man la buñ yépp dé fadil muy afdal bu la xamé ni nit yalla yi jog nañu kenn ku nekk di wut dafa sét lo xamni li bu ko jappé dal ko tontiré lo xamni li lépp lu ko yaq du jamanaat fi mu fa tariqa cheikh na amadou tidiane di doxal tasawuf mule ko sunna ba nga xamni sheytane du ko ñame koy fa du ko ñame ndax dañu wax ni diine muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul khumb nangul neex nangul yom bu ko defé rek amna leneen lu ci sheytane di duggal ci lo xamni li ka ko don sos dana ko naqadi te do ko meuna dindi motax sey dal hajma ak bu mu ne ci maratib yi bari mune a awliya wi de ak seni asra man dal ci yonent bi tegon tankam insha allah taala fofu la koy tek goor ye ko daron bi ashabu rasul duñu dal la dudul ay goor te beugunu lan dudul lu bax te man nak fa suma yene elek mukk djub len ñu dar yonent bi bay am luma way fañu taxaw rek lay taxaw elek insha allah ba tax lepp la nak bakkat mu fab ko sanni fab tankam tek ko ci siratal mustaqim
tafsu na yonente bi muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam lumu def mu mure ko ba nga xamni kenn ku bëgg banexu da ngay defé fi dara neeku fi ndax wéxay xay ba ca kaw mo goor ngog bo xamni mo bari xam xam te woné wuko goor ngog bo xamni mo bari diiné goor ngog bo xamni mo sel jëf te rafet la ko dafa ni man sayyidul haji malik talib ak doob ni ku jup malika la jup muy lu mu donni ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam muni ana jadd kul taqdin yonnati bi neena kuy ragal yalla man yonnati bi yalla yonni may sa mam bu fekkene ya nga dekk ethiopie may sa mam ndegam ragal nga yalla bo dekk ci bir quraish da ragal lo yalla jotou ma yow dara ko xamni sax may fulal sa banex doge nga tok ci souf ba mu jexal nga doora dem ci mayka fulusa adina doge nga tok ci souf bala nga don def mat nga doora delu ci mayka ci ay mag neena yoyu jigen sax man nako ndax amma salawatul khamsi ak wor ak gor koku kuko bayyi di biye fa ba tax na yoyu le taxul yalla di wut waju mu jital اللهم صل على سيدنا محمد بن فجر ما أملك وقتل ما سبق نسل حق العقيم والهادي مبرك المستقل وعلى هدي نقى قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد بن فجر ما أملك وقتل ما سبق نسل حق العقيم كذا أصول وأحباب مصرور المسلم
تعممهم ورب تعمم من الحب بندنا محسن ونسيب له يا ربنا ربنا يا واسع ربنا نؤدي من خارج يا رب الأنابيم يا فارج يا شيخنا أحمد السجاني بل جعنا أعلى الوساجد للرحمن من جانا هذا الزمان زمان هذا جملتنا في كل يوم بما نخشى ويخشى وأنتم الحسن بشيء نحاذره بك استعظنا بما نرجو ما كان ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن بضاق شديد التراكم فنحن بضاق ولم نرج فارجا سوى الله ولا جيد سبل المكارم صدقت على ما قلت في عرض ديننا رغيبا كما بالبدء يا خير الراحمين إلهي فاجعل أهلنا أهل غرة وأهل اتباع سنة الفتاح حض عليها بالنواجد مثل ما قال في أجل نتبة أماتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام السيد أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا الإمام الحبيب آمين آمين استجب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا إنك لست تغلب الميعاد يا ربنا يسر لنا المراد إنك لست تغلب الميعاد يا ربنا يسر لنا المراد بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين